mbokk yi ginnaaw bu ñu sant yàlla julli ci sangam bu tedd bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñu santaat suñu borom bi ñu may ñu tàmbali weeru koor di génn ci jàmm. ñu ñëw tey fii ci grande mosquée bu Ndakaaru su njiitalu suñu imam ratib imam El Hadji Moussa Samb julli mu jiite julli korité wax yu am solo si diggante doom ak ay waajuram muy thématique bu am solo ndax si société la ñuy dund dina baax kilifa yi di fàttali li nga xam ni moom la diine di wax si diggante nit ki ak waajuram nit ki ak dëkkandoom nit ki ak ki nga xam ne moom la bokkal jamono. ci loolu nag ñu jàpp si bu baax a baax li mu wax ci responsabilité waajur yi jëm si seen njaboot muy lu am solo jàpp naa ne ñun ñëpp kenn ku si ne war nga ko mën def muy ay digle yoo xam ne soo ko doxalee si sa biir njaboot yàlla mën na la si génne ak ay ngëneel ñuy santaan nag bu baax di jaale communauté lébu collectivité lébu bi nga xamante ni kenn ci kilifa yi muy ndey ji réew Alaaji Magobi Jaañ moo wàcc liggéey ñun ñaan yàlla mu xare ko aljanna di ñaanal njabootam yàlla may leen xolu muñ te teg loxo ci ginnaaw li mu bàyyi ci ginnaawam di jaale grand sëriñ Ablaye Matar Diop di jaale imam ratib di jaale dignitaire communauté bi yëpp di fàttali rek ne jamono ju jafe la ñu nekk waaye li jamono di jafe-jafe ñu ngi def suñ kem kàttan ngir wàññi jafe-jafe yooyu le ndax ku ne xam na ni ci mbas mu yàgg la ñu jógee ñetti at guerre bi am ci Ukraine ñëw yokkati jafe-jafe àdduna bi lépp cher waaye terewul taxawaay yiñ ci def wàññi na li nga xam ne moo naroon nekk jafe-jafe askan wi ñu ngi ñaan yàlla nag loolu gën a jëm kanam moo waral ma ne même nawet bi ñu dégmal pour la première fois ci histoire du Sénégal gouvernement bi jël lu toll ci téeméeri milliards war ko jàppale béykat yi ci wàllu engrais wàllu matériel ak lépp loo xam ne dina tax mbéy mi jëm kanam loolu nag bu amee li ci des dañuy ñaan suñu borom mu defaral ñu nawet bu barkeel su ko barkelee ñu murloo ko may sant kilifa diine yi ci réew mi di leen ndokkale ci bés bi di leen sàkku ñaan ñeel Sénégal jàmm sax fi ak teraanga ndax jàmm si la lépp xej kon loolu nag dinañ ci dox maa ngi wootewaat ñi nga xam ne moom la ñu bokkal réew mi ñu tudde leen les forces vives de la nation ci loxo bi nga xam ne mosuma ko banque muy loxo dialogue ngir ñu xool nu ñuy waxtaanee mbir yi ñu bokk muy Sénégal waxtaan boo xam ne tam dañ koy teg ci yoon teg ko ci ni réew mi war a doxe loolu dinaa xool fan yi di ñëw ci yan anam la ñuy tàmbali waxtaan boobu ngir nit ñi mën a jublu ci liggéey ndax liggéey rek mooy tax en tout cas ñun moo ñu fi bàyyi te moo fi war a bàyyi képp kuy jóg di am yéene wala di yaakaar liggéeyal waa réew mi kon nag loolu maa ngi ci woo ñëpp di balu àq ñëpp te di balu àq ñëpp jërëjëf